cas du la daab dañ koy judduwaale. waaw man Birahim maa ngi nuyu ñëpp góor jigéen mag ndaw fépp waay nekk fekk nañ la fa ne la jàpp suñu loxo di leen wax mes meilleurs vœux di ñaan yàlla def jàmm ci Sénégal bi def ko ci àdduna bi yëpp fépp waay nekk di ñu bëggee ndax ñun yéen la ñu am yéenay toog di ñu seetaan ñi nga xamante ñu ci internet bi ak ñi toog ci télé yi di ñu bëggee di ñu ñaanal ñi ñu xam ak ñi ñu xamul suñu soppe yi macha allah vraiment ñun kontaan nañ ci yéen kon nag ñu ngi leen di wax yàlla na leen yàlla may ngeen fekkee ay at yu bari at bi nga xamante ni moom lañu génn lépp loo xamante ni ay yàqu la yàlla na ko suñu borom defaral ñu ko ba mu gën a baax ci at bu bees bi di ñaan yàlla raxas xol yi defal ñu jàmm ak salaam lépp loo xamante ni bekkoor la yàlla musul ñu ci yàlla defal ñu daal jàmm daal vraiment mais meilleur maa ngi koy souhaité képp koo xamante ni sama soppe nga ngay góor wala ngay jigéen di leen wax ni incha allah album bi di ngeen ko am bientôt double album bi ci 2020 bi bu neexee yàlla ay surprise yu bari mu ngi ci li ñu nag taxoon jóg moom vraiment mooy que ni di leen souhaiter bonne et heureuse année bu neex année bu bari alal année bu ànd ak jàmm ak salaam di ko souhaiter ñëpp di leen may nag li nga xamante ni nag mooy cas du la daab dañ koy judduwaale yow xam li la jàpp foo génn fëlaale dema ne jàkk ñuy bëggee bote mer maîtriser kontaan continuer nee naa la doole jënd waaye xelay solu ak ma bëgg solu romb ñuy xolu def say couleur ku mën day osé waa di nuyu sama papa ak sama yaay di leen ñaanal yàlla bàyyi leen fi ñu fekkee ay at yu bari ba mën a fekkee seen njëriñu doom di gërëm ñiy liggéeyal di gërëm ñëpp macha allah kontaan naa peace and love.